dafa am fan yi mbokk moo xamante ni ci réew mi la nekk ndax dafay liggéey ak borom réew mi ne bëgguma tudd turam waaye bu ma ko waxee ñépp dinañ xam kan la dafa wax fan yi ni Alaaji Malik ak xam-xam ba tey ci tey ku nu war a delloo siwaat tegaat yoon bindam ci wax ak waxin wu ñàkkin teggin te loolu ak tooñ la rawatina koo xamante ni dafa nekk ci wetu borom réew yore làmmiñam fu ko neex mu tàllal ko fa ci ñàkk kersa ak réew ak lu bon te loolu ñu ngi koy bayal barki dem wax na ko ci Sa Majesté le roi Mohammed VI ba ñu ngi wax sax naan est-ce que ñooñu duñu def plainte jëmale ko ci moom te loolu fii réew mi toll jarul ubbi de Seydil Hadji Malick dafa waxoon ni bu ñu lakkoon kutubu shariati ma xëy danaa ko taalifaat baaxe ko julliti ndax lépp a ngi ci dënn bi moom yelloo na baat bi ilmi ma'i haythu ma yammamtu yatba'uni qalbi wi'aa'un lahu laa jawfa sunduqi in kuntu fi lbayti kaana al-ilmu fiihi aw kuntu fi suuq kaana al-ilmu fiihi kooku lu mel noonu yelloon na ci moom bu amee koo xamante nag dafa daas làmmiñam te jëmale ko wulludul ñu baax ñi ci réew mi war ngeen cee wax ndax borom réew mi fii orma rek la fi am ndax ñu nangu dogalu yàlla ci moom la waaye njaboot gi ci wetam ñu bàyyi leen ñu daas seeni làmmiñ ku leen neex jëmale ko ci nitu yàlla yi jaaduwul